أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen balu xaq, di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boolu nit defal ndimbal. bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi di xadiisul yawmi, comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. an Jundub ibni Abdillahi radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla salaata subhi fa huwa fi dimmatillah fala yatlubannakum allahu min dimmatihi bi shay fa innahu man yatlubhu min dimmatihi bi shayin yudrikhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi naari jahannam. rawaahu Muslim. Jundub ibn Abdillah yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla salaata subhi, koo xam ne julli na jullik suba, fa huwa fi dimmatillah, mi ngi ci kóllëre rek yàlla borom bi subhanahu wa taala moo koy aar moom moomee. fala yatlubannakum, bu mu leen sàkk allahu yàlla min dimmatihi bi shay'in, ci kóllërem googe ci dara. fa innahu man yatlubhu, mu ne naka lay dëgg-dëgg mbir nag koo xam ne sàkk nga ko min dimmatihi ci kóllërem googe bi shay'in ci dara, yudriku dana ko jot. summa yakubbuhu, topp itam dana ko këpp ala wajhihi ca kanamam nga fi naari jahannama, ci sawaras jahannam. mbokk yi ñu bàyyi xel ne xadis la bu am solo ci jullik suba. am solo goo xam ne ni mu jafee ci mën a topp seytaane ba doo ko julli, waaye ki nga xam ne jànkonte naag loole ca jafe-jafe jóg xam ne dafa war a jooxe jullik suba googee koy borom bi subhanahu wa taala sant, bañ a topp seytaane ba julli suba, kookee kat mi ngi ci kaaraange ak yàlla. te bu baa kaaraange yàlla googee la yàlla aar bu kenn di ko lor, ndax ku ko lor rek na nga bàyyi xel ne yaa ngay jéem a fecc ak a dindi la yàlla kóllërante. te la yàlla kóllërante yi nag ko bëgg a dindi, bëgg caa def dara, bu boobaa borom bi subhanahu wa taala ngay geeranteel, te geer ak borom bi subhanahu wa taala nag ku ko def sak musiba day daal di am. wayaas billah, tàbbik sawara ñeel la ca. kon képp koo xam ne julli suba na bàyyi xel ne mi ngi ci kaaraange ak yàlla, ndax kóllërante nag yàlla loolee nag bu ko kenn songu, muy bu kenn tàbbi ci la nga xam ne yàlla mu kóllërante di ko aar nga bëgg caa def dara, ndax loo ca bëgg a def rek ci lor, waaye da nga dab mbugalum borom bi subhanahu wa taala, waaye itam da nga dab ab coono tam mooy ak tàbbi sawara. muy njariñ lu am solo ci jullik suba, ngir jafe ga mu jafe. képp koo xam ne yaa ngay góorgóorlu ba di ko taxawee nañ ko war a taxawee, jóg ci heure ba ñu war a jóg, dàq nelaw yaag xeex ak saytaane ba fexe ba joxe loolee nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sant na la ko. yàlla ñu yàlla defal tawfiq, defal ndimbal. in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.